asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokkum jullit bi saa boo yëkkatee dara ci li la sun borom tabaraka wa taala wërsëgal ni danga koy sarax ki nga xam ni ab faqir la bu toog di sàkku ndimbal. saa booy def loolu bul jàpp mukk ni yow mii di ko sarax danga matal sëkk soxlaatoo dara. déedéet, yow mii di ko sarax day danga yeyoo ndimbal lool te soxla ko nag lool, waaye yow sa ndimbal ci boppam yaa ngi koy amee ci waa ji ngay toog waa ji toog nga di ko sarax. lu tax? kii toog di sàkku ndimbal moom dafa soxla ci sa wërsëg ba tax muy yalwaan, waaye yow mi koy sarax nag danga soxla ndimbalal sun borom tabaraka wa taala ak payooram, te nag yaa ngi ko yaakaar ci kii ngay sarax. maanaam gannaaw boo ko saraxee ba noppi yaa ngi yaakaar yàlla dimbale la ci sababu sarax boobi. kon yow miy saraxe danga am yitte lool comme ni kii di yalwaan amee yitte. maa dégg nga ma? boroom xam-xam bu ñuy wax ibnul qayyim yal na ko yàlla yërëm nee na bu fekkoon waa ji nga xam ni mi ngi saraxe alalam, bu fekkoon waa ji koy def xamoon na ni loolu muy saraxe balaa moo tabbi ci loxol faqiir bi day njëkk a tabbi ci loxol yàlla ba noppi. su fekkoon kii saraxe xam na loolu konoon day ki ñuy sarax mbégte mu mën a am kii saraxe dana am mbégte mu ko raw lool lool lool. ndax nag teraanga féetewul kaw nga ne am yàlla ni la indi, teraanga féetewu ko kaw. loolu mbégte mu rëy la si mbokkum jullit. dégg nga mbaa? wax jooju nag li koy firnde mooy wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yonent bi nee na képp koo xam ne yaa ngi saraxe dara lu mu ndaw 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 ci lu lew, nee na fa inna allaha yaqbaluhu bi yaminihi. boo yëkkatee di joxe yàlla moo koy jël ak loxo ndey jooram. kon yow mbokkum jullit bi, yow miy saraxe boo yëkkatee sa sarax ni am, yàlla moo naan la indi tegal fii nga jox yàlla, yàlla joxe. loolu nag teraanga féetewu ko kaw. loolu képp jar na di saraxe bis bu jot ngir yàlla ni la indi. gis nga ko? mbaa dégg nga ma sëriñ bi? kon yéen ñi yàlla may wërsëg saraxe leen lu ngeen man ngir faj aajoy ñi nga xam ne dañoo am yitte te yaakaar ko ci yéen. ndax yàlla sun borom tabaraka wa taala wàccel leen musiba ak gàllankoor yi gàllu woon seen kaw tam bari lool, am ci yoo xam ne kenn mënu koo wax, kenn mënu koo gis, te ngeen yaakaar ci yàlla yéen ñi am alal. kon na ngeen saraxe lu ngeen man. yéen ñi nga xam ne am ngeen alal di saraxe na ngeen xam ne aajo ak soxla si ngeen am ci payoruk yàlla moo gën a rëy fop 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 aajo bi nga xam ni kii sàkku ndimbal am na ko ci yéen. bàyyi leen xel li ma wax bu baax. bàyyi leen xel ne yéen ñi am alal sarax dafay saxal wërsëg ci yow, da ko fay bàyyi. sarax ci boppam dafay dàq lépp luy balaa. sarax ci boppam dafay wàccee saafara ci way tawat yi nga xam ne ñi ngi saraxe fi sabilillah. sarax dafay dindi bépp njàqare ci doomu aadama. sarax dafay fay merom sun borom tabaraka wa taala. lii ma wax lenn lu ci nekk xadis dana ko firnde, aaya dana ko firnde, yu bari la. waaye sun borom nee na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. yàlla nee na lépp lu ngeen dépensé fi sabilillah danaa leen ko delloowaat ba mu gën a bari, waaye nag wa huwa xayru raziqina moo mat a càmbar. aaya bu gàtt te bari maanaa. maanaam yàlla ci mbaaxam boo yëkkatee 20 fukk saraxe ci mbaaxam daf lay delloowaat 2 téeméer bu dee yàlla moo tax. ba noppi nag gannaaw bu la dollee 2 téeméer ba noppi dana la saafaraal jàngoro ju la doon metti, dana la fayal am meram waroon a wàcc sa kaw, dana la fanqal musiba gu waroon a wàcc sa kaw. yu baree baree bari sarax da koy def. kon wa huwa xayru raziqin loolu lay tekki. yéen ñi am wërsëg
lu ngeen man ci saraxe leen ak lu mu néew mbaa dooma wax ni man awma liggéey journée 2000 lay fayeku mbaa dooma wax loolu yow ci sa bopp sax day man ngaa saraxe ndax bul xeeb yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ngeen ragal sawara lu ngeen man wala bi shiqqi tamra nee na donte danga am benn dagitu tàndarma sax képp nee na saraxe ko fi sabilillah ngir nga mucc ci sawara kon yow mi am tuuti ba mu doon benn tàndarma nga saraxe ko fi sabilillah mën na laa muccal ci sawara kon bul xeeb dara mbokkum jullit sarax ci boppam mën naa ubbi buntu wërsëg boo xam ne suñ borom tëjoon na ko ba noppi sarax ci boppam mën naa saafara jàngoro joo xam ne sun borom bindoon ne ci ngay dee ba noppi sarax ci boppam mën naa dindi yitte joo xam ni sun borom bindoon na ne du faju mukk sarax ci boppam mën na laa fompal bàkkaar boo xam ni mënoon na laa tabbal sawara yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na as-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-maa'u an-naar nee na sarax day fay bàkkaar ci doomu aadama ji da koy fay comme ni ndox di fayee sawara mbokkum jullit bul xeeb dara saa bu la yàlla maye wërsëg mbaa dégg nga ma bu baax boo ma déggee day te ñu bokk bàyyi ko xel mën nañoo dimbali àdduna ak àllaaxira yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala yombalal lu ñu mën a dimbalee sunuy bokki jullit yi ko soxla lool te yàlla dimbale ñu ba duñ gis sunu bopp mukk ci la ñuy saraxe assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu